sakartuhu salafan qabla an yulqil xitaaba xam naa la ciy juddoo ci waxtaan bi ba santoon naa ko njëkk muy jàng discours bi loolu ak xama koy waral ndax suñu la dara wax naan nit moom boo ko xasee xam moo ko faati jow mokk la yam buñ la ci bëggee dolli sàdd da nga xam ne bokk ci woon buñ la ci bëggee wàññi sàdd da nga xam ne sàdd gii kat yaa ko wàññi waaye ci la boo ko mokkale ba classé ko noonu nga koy def kon nag maa ngi leen di nuyu ñëpp ci bis bii nga xam ne da ngeen fee ñëw ñu fiy def waxtaan wi jëm ci sëriñ bi loolu di bànneex ci man bu baax a baax a baax a baax ndax fu ñuy waxtaanee sëriñ bi rek ak yokkute la ndax dana la diir bi ñu koy waxtaanee ak diir bi nga koy déglu dana la yóbbu ci yàlla lool amul leneen loo mën a def ci boore murit lu la mën a yóbbu foofa ci leneen lu la mën a yóbbu fa la lii di yóbbu ndax dana la delloo ci yàlla dana tax nga gën a bàyyi xel yàlla dana taxit nga gën a yéem sëñ bi te moom it noonu la jëmmam meloon mag sama digg sëñ bi bu neen am na mag moo xam ne da doon wax ak Boona Njaay ñoom ñaar ñëpp ñu wax loolu ne sëñ bi moo di ñu ngi koy tuddee turi wu ne waaye xam naa li ma xam daal mooy ku gis sëñ bi saxal dem ci yàlla lu mu doon nag laa xamut waaye ku ko gis saxal dem ci yàlla loolu nag kon taq na ci yàlla bu baax a baax a baax ndax yàlla la doon xëy ci la doon gont ci la doon jànq ci la moom la jox dundam bépp tax na nag ko mas a gis rek saxal dem ci yàlla ba tey nag bu ñuy waxtaan ak moom bu ñuy waxtaan ci moom it noonu la lay def kon li mag ñi daa wax nañ ci gën a ngoy rek am na mag ñoo xam ne ca mag ba fi mag ñi ne dañ daa wax naan ku bëgg garab gu sedd gu dëll goo xam ne doo fa jóge di wuti ndox doo fa jóge di wuti ñam ronal sëñ bi rek boo fa riigoor yi lépp dana la fekk te doo aw naaj du la jàpp te doo mar doo xiif kon nag mag ñi yeete woon nañ mag ña waxoon loola wax nañ dëgg waaw wax nañ dëgg kon yàlla na ci yàlla gën a dimbale jaari ndeer yi waaw ñu far toog ci ndeer yi rek bañu fay jóg kon nag yàlla na ci yàlla sëñ Tuubaa gën a dimbale rek bu ko dee nag ngeen xam ne li ñu am li ko Cheikh Mamadou Fadil waxee woon rek nit de du am lu ko jàmb loolu la suñu Fall waxoon waaye ndax bu ko jomboon da ko du am waaye dana am lu mu xamut nee na kii ñoom buñ jomboon duñ ko am waaye nag xamuñ ko am nañ lu ñu xamut muy sëñ bi noonu la ko suñu Fall waxee kon nag yàlla nañ ko gën a xam yàlla nañ ko gën a topp yàlla nañ ko gën a déggal bu ko dee nag ngeen xam ne weer wi ñu ne weer la mu fonkoon weer la woo xam ne bu ko itteeloon la weer la woo xam ne bi mu laataa dem ci géej gi ñëpp xam na ni mu ko fonke woon bi mu demee ci géej gi ci la def xasida yi nga xam ne sax ci la koy teeroo ko ak di ko ci gunge te booba mi ngi fam ne gisul sax kuy woor waaye ci la def xasidaam yooyu di nga xam ne da ci teeru weer wi ak di ko ci gunge mu ñor ko lool mu defal ko ab diiwaan sax boo xam ne lépp du ko tënki weeru koor dadaa waxit fu mu toll naan sahru ramadan sirri rabbihul awal liya weeru koor mooy sama mbóot gàmm moom damaa ñeel man donc maanaam sama yëfi bopp waaw maa ko moom sama yëfi bopp daal maanaam nit lu mu fonk dëgg ñaari yooyu la sëñ bi gën a fonk ci lépp muy koor muy gàmm kon nag bu jotee ñu defe ko fii ci Touba war nañoo sant yàlla
fase ko ci kanamam war nañoo sant yàlla jeexali kaamil bi ci kanamam war nañoo sant yàlla julli fi génn julli képp ci weeru koor ci dëkkam bii rek ngëneel la ndax ni ko sëñ Abdou Khadir daa wax rek lu sakkan la ñuy wut te nee na ginnaaw sëñ Mourou Sa ne ko jaame nettali na ko ne ko sëñ bi nee na sama turandoo nettali na ko sëñ bi nee na def lu baax baaxee na fu ne waaye sakkanee na Tuubaa te sëñ Abdou Khadir nee na lu sakkan nag la ñuy wut ñun waaw moo tax moom mu fonkoon daw nangoo woore benn bis bu dee koor ngàtt gi sax du ko nangoo woore bu ne ko fekkoon baax daal dana ñëw Tuubaa waaw kon noonu la ko fonke woon ci doon ko dundale Tuubaa kon nag bu ñu yàlla tawféexale tawféex ji war nañoo sant yàlla ndax mboolem lu am njariñ yàlla wan na ko sëñ bi mboolem lu nu amal njariñ yàlla wan na ko sëñ bi te nag bi mu ko wanee it dimbale nañu ba wanee na ko nuñ ca mën a jariñoo wàcce na ko ba mu tolloog suñu dégg mu wanee na ko noo xam ne buñ ci jaaree mën caa jariñoo waaw loolu kon nag wàcce naa ñun kon li ñu war a def mooy gën a góorgóorlu gën a yokk suñu taalibe yokk suñu itte ngeen xam ne weeru koor wii lu ñor sëñ bi la loo xam ne dadaa def bu agsee mboolem mag ñi nga xamoon nga leen ñu ay kàngam ci yoon wi ñëpp dañuy fas si koor ca moom njëriñ ñëpp dañ daa ñëw njëriñ te ku ne berndeb sëñ bi dana agsi ci yow ak yëgam dana agsi ci yow moo tax ak yëgam jikkoom rek mën naa yor adduna waaw boo gisee ñëpp topp ko bokkam yëpp topp ko taalibe bi yëpp topp ko jikko yàlla defal la yem liwut ak kenn waaw te ku ne ni ko sëñ bi daa waxee ku ne jikkoom la yore koo mën a doon rek boo ñëwee jikkoy boppam la lay yore moo tax mën a ànd ak ñëpp te ku ne danaa la wan ci boppam wan la ci sa diggante ak moom lu tax bëggoo di sa morom loolu nag jikko ju rafet ji mu yor ak fi ko yàlla yóbbu ci makaarimul axlaaq loolu moo ko may loolu moo ko may lépp mën a dajee ci loxoom Kajoor ak Bawol ak Jolof fonk ñëpp dajee ci loxoom loolu ko may bu ko dee nag ngeen xam ne yàlla dañu koo dimbalee lii tax ñu mën cee jariñoo nag mooy na mag ña doon def rek ñu def ko ci moom muy sopp ak wóolu ak topp waaw yett yooyu rek buñ ci saxee lépp luñ bëgg a jariñu ci moom danañ ko ci jariñu te nag loo xam ne si ku sax ci jaayukaay bi ni mu ko daa waxee ku sax ci jaayukaay bi te xooxle ci ne faaw nga am xooxle mooy lëjle xooxle ci ne faaw nga am nee na danañ mujj fekk la ca teretang bi dana mujj ne la andi li nga am ma jaay la wala yàlla jox la njëg gi loolu suñ fekku jàngale woon ci waaw tax xooxle ci njëg gi boobu mag mi da ko wax ne ko damay teretang wër mën a boppam la koy wax ba te gis naa li nga xam ne bu ma ko amee am naa lépp bu ma ko ñàkkee uma dara muy mbiram mi te nag xaw ma nu may def ba am ko ndax uma njëg gi sëñ bi ne ko waxaatal li nga wax nu waxaat ko mu ne ko xooxleel ci sàkku gi rek boo ci xooxlee danañ mujj borom jaaykat bi dana leen andi li nga am ma faral ko jaay wala yàlla jox la njëg gi waaw yaar gi waaw kon nag loolu ab bind la wax ñun ñëpp nañ cee jariñ nañ ci yàlla dimbale bu ko dee nag ngeen xam ne moom lépp lu baax moo ñu wan nañ ko wan a jariñoo lu ne ba njàngum alxuraan rek moo ñu wan niñ ko war a jànge ndax dañoo wan nañu loolu si la ko toxale
nee na sëñ bi nee na boo ne laa yamassu boo jubee alxuraan di jàng alxuraan dalaan laa yamassuhu illal mutahharuun nga daal dem jàppi ñëw mu ne laa yamassuhu illal mutahharuun nga ne ah ndax damaa war a am cangaay te defuma ko nga dem sangu jowaat delsi jub ko mu ne laa yamassuhu illal mutahharuun nga daal ne kon xam naa ne sama xol a laabul nga dem tuubi ndax taxaaratul xal bi moo am wa taxaaratul jismi te taxaaratul xal bi tuuba koy maye ba nga delsi nga dem tuubal yàlla nee na bi nga delsi waatee nag alxuraan daal di ubbil boppam fii ne ku jaarut foofu nee na boo jàngee alxuraan ne mbot mi du ñëw bi nga delsi waatee nag nee na mu ne la faqra wa maa tayassara minhu nee na bu waa loo jàng rek mbot mi ñëw kon nag yàlla nu yàlla dimbale loolu doy na bind jël leen loolu tey dégg nga loolu doy na bind waaw Sëñ Tuubaa ko waxoon kon nag yàlla nu yàlla dimbale bu ko dee ngeen xam ne rek nañ gën a góorgóorlu gën a ngoy ci sëñ bi gën a ngay ci suñ diine gën a xam ne lii ñu am ak kii ñu am lépp jawful faraa daal boobu muy wax mu nga xam ne lépp moom da ko daa wax naan ci mooy rab bi nga xam ne bi ma ko daanee ci laa am lépp te muñ rek la ko nee na ci laa ko ak tabe ak leet ci laa ko daaneele ba mu ko daaneele kon lépp mi ngi ci loxoom léegi waaye ñu nit sopp ak topp ak sopp ak topp nu ma ko waxee woon léegi ak wóolu ñett yooyu nga ci mën a jaar ñett yooyu nga mën a jaar ba mën a jariñu ci jawful fara boobu nga xam ne am na ko waaw kon nag yàlla na ci yàlla dimbale bu ko dee nag ngeen xam ne koor it xëdd Sëñ Tuubaa daana ko ci digale nañ ko fonk bu baax te saxaroo fay na fi suhoori barakatan tax mi xam ne ma doxoor yi maanaam na ngeen di fonk koor bu baax bu accès bu na ngeen di xëdd ndax xëdd mooy dàq iblis moo tax ñun bi ñu nekk seen xarit dañu daa aaye bañ a xëdd ni mu fanke woon sunna waaw bu xëddee dañuy fëgg sax dañuy fëgg jox ñu ndax bañ ñu ñàkk xëdd noonu la fanke woon xëdd bu ko dee yéen ngeen xam ne koor it ku koy def ku ne war ngaa xam ne boo ci duggee bi nga kooree ak bi nga kóor wuri ñooyam dëgg la war ngaa teel koo fànnoo mu yéene ji te it bëccëg bépp lu koy dog waroo ko def muy siyaamu naa lu ko faridataani jooju suñ bi wax bila siyaadatin wala nuqsaani sunna yi di war nga ko fonk bu baax a baax a baax di teel a dog di yeex xëdd ak fekk sa làmmiñ yi ba doo ci wax ñaaw ci bëccëg bépp ñett yooyu boo ko defee ñetti sunna yi koor yi matal nga ko bu ko defee nag yaraw na afdala futóorin fil xubur bala ngaa dem ki woor te defe ko ni ko waree bu duggee ci bàmmeelam nga xam ne wa min waraihim barzaxun ilaa yawmi yub'asuun diggante boobu ngay nekk sa bàmmeel te bis ci taxaw gutit daañ leen fa indil ndogu yoo xam ne ñi daa woor rek ñoo koy mën a am kon yàlla na ko yàlla dimbali kon koor lu mat a fonk la lu mat a wormaal la ci bëccëg bi lu mat a fonk la ci di ko dundal ci guddi gi lu mat a def lu baax la maanaam di ci def ngir yàlla infaq loo ci defee rek loo xam ne nit jariñoo na ko ba woore ko rek am dana la amal njëriñ tey ak ëllëg waaw moo xam da nga ciy jox nit suukar moo xam da nga ciy jox nit lu mu mën a doon rek loo xam ne nit woor na mu ne mu dogee ko kooku tiyaabu ju réerée ndax ko dogal ko woor gis nga li ci yonent bi wax wa man fattara saayiman gis nga li ko yonent bi tudd bari na lool kon yàlla nu yàlla dimbale ba noonu ko sëñ bi diglee ba def ci ab xasida goo xam ne nee na mboolem ñi nga xam ne dañuy woor it bu ëllëgee duñ mar te it àjjana am na buntu boo xam ne rayyaan la tudd ñaar rek a fay tàbbi mooy kuy woor ak kuy bigal gone ndax bu dee ci hadiis bi dane fenn te sëñ Tuubaa sax ma ko wax man ma dégg ko ci mag ñi laa yadxulu fiihi illaa mufarrixu sibyaan muy benn bi
benn bi nag mooy mooy bi mu wax mooy hadis bi ma xam ne ci la waxee ne kenn du ci tàbbi kurut kuy woor kon yonent bi dana wax ne ñaar yëpp rayaan waaw rayaan moom ab bunt la boo xam ne kuy bëggal gone boo sëñ bi nee na sëñ bi doon joxe dara sëñ Ibra Faati ne ko bàyyil ma bëgg koo jël ci loxoom man koo séddale fekk sëñ bi di ko joxe gone sëñ bi ne ko inna fil jannati baaban yuqaalu rayyaan laa yadxulu fihi illaa mufarrixu sibyaan loolu sëñ bi laa ko toxalee bu yàgg kon nag yàlla nu yàlla dimbali ngeen jàppe ko noonu gën koo fonk gën koo dundal tey boo agsee ci fukki fan yi mujj nag moo ci ëpp doole waaw ndax ci la doole ji gën a ñëw ndax yonent bi masaa ñëw da yeewaa këram takkaat ndiggam di ko gën a dundal di dundal guddi gi di dundal bëccëg moo tax mu ixtikaaf di mu daa def sax moo tax mu dadaa ànd ak waa këram ñëpp soxnaam yëpp ñu maase dugg ci jàkka ji tëj seen bopp ba fukki fan yi bañ ne tey di weeru feeñ na ñu soog a génn ngir bëgg rek mën a jéemaat ci yàlla gën a mën a dakkit laylatul xadar guddi gu jot rek nga jàpp ne tey jii mën naa cee daje nga moom Aysatu laaj yonent bi ne ko bu ma xamoon ne tey la ñaan gu ma war a wax mu ne ko allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yàlla di ab jéggalaa kon nga bu bëgg njéggal jéggal ma ñaan googu mooy gi nga xam ne boo jortee ne tey fukki fan yu mujj yëpp rek nga di ko faral di wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni bu ko dee nag naafile yi taxaw guddi lu mat a fonk la ci weeru koor ndax moom yàlla da ko bëgg rek ndax bu ko gis nga ni ko sëñ bi wax ci masaalik sax xarimtu an axawma fi layaali xamsat ashurin ala tawaali gis nga kooku nga xam ne sax amoon na juróomi weer yoo xam ne mën a tuta naafila te li ko tegoon mooy gis nit rek muy jaamu yàlla mu ne mu wax ci xelam ne kii daal boo day njistal yàlla nattoo ko ca moom nitu yàlla kooku nga xam ne nee na fonk na lool naafila guddi waaye ma gis ki kuy jaamu yàlla rek ma wax ci saam xel waxuma ko kenn sax ne kii daal damaa kan day njistal wax googee rek yàlla nattoo ma ci maam juróomi weer mënatuma naafila sëñ bi nag nee na loolu la koy mooy xaasa li anna sarra mën mu ko waxate li anna sarra mokkal naa ko bu baax loolu nee na li ko waral mooy aw ay wu tuuti day woote jëm ci ay wu mag xalilun kullin minhuma yad'u ila kathirihi fala takun muqallila nee na lu tuuti lu baax dalay woo jëmele ci lu baax moo tax bul xeeb lu baax waaye lu tuuti lu bon dalay woo jëmele ci lu yaatu ci lu bon moo tax bul xeeb lu bon ba def xalilu kullin minhuma yad'u ila kasirihi fala takun muqallila kon nag yàlla na nu yàlla dimbale te ñu gën a farlu bu baax a baax a baax gën a xamit ne suufus Tuubaa ak boqatal mubaarakat bee ci njaarim di lépp luñ man sëñ bi nee na bu weeru kooree ci lañ koy gën a man ci la seen doole di gën a bari waaw suufus Tuubaa si ak suuf si njaarim jee mu dëkkoon waaw loolu ku wax kee ko wax te maa ko nangoo ci sëñ Saaliw waaw kon nag yàlla nu yàlla boole dimbale loolu doy na yom leen foofu tey waaw maa ngi ñuy fasaale ñi toog ci jataay bi di fasaale ñi ñuy déglu ñëpp ñi ne ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew ak mboolem jullit ñëpp nag di ñaanal jullit ñëpp di ñaanal taalibi yëpp di ñaanal fu nituk lislaam ne di la ndokkeel ci weer wi nga xam ne ñoo ko bokk te moo ñu boole ñun jullit ñëpp ñuy dogandoo di woorandoo ci wenn weer mu tegtale ne ñun jullit ñi aw wenn xeet lañ woo xam ne am nañ benn yonent bu ñu boole te benn yonent boobu war nañ cee sant yàlla ndax bi yàlla fabee ki gën ci mbindeef yi def ko mu jiite suñ xeet wi boobee lañ gën ci xeet yi ñu nit noonu ko Busiri waxee lama nahallaahu daahina li taahatihi bi akrami rusli fa saasa ñu nit kun naa akramal umami bi yàlla wooyee ki nga xam ne moo ñu woo jëm ci topp yàlla mu yónente bi ne ko yow yaa gën a tedd ci ñi ma yónni boobee ñun ñiit fa saasa lañ nekk
di xeet wi gën a tedd ci xeet yi moo tax yàlla tagg jullit ñi leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi lu tax taamuroona bil mahrufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billahi kon nag wa kullu aamin wa antum bi xayrin wasalaam mooy loolu li muy firi mooy yéen a gën ci xeet yi te alxuraan ko wax waaye nag li leen ko may nag loolu ponk boobu ñu ne yàlla nañ ci góorgóorlu ba waxtu wane ñu di ko sàmm mooy nañuy digal nit ñi lu baax maanaam li fi ko yàlla tënk fiig juguñ fa rek gën a tedd ci xeet woo day yokk mooy di dégle lu baax di tere lu bon fokk ñii kilifay diine yi waxtu ne war nañoo dëkk ci di ko def taamuruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari ndax kat yahuud yi kat bari na lu leen dar loo xam ne alxuraan nee na kaanoo laa yatanahawna an munkarin fa'aluuhu labiisa maa kaanoo yaf'aluun li leen dal kat dañ daaw tere ab safaan buñ ko gisee moo tax li leen dal baaxut mooy labiisa maa kaanoo yaf'aluun kon nag kullu aamin wa antum bi xayrin yàlla nu yàlla defal atum jàmm neex yoo xam ne buñ jógee ci koor gi danañ bokk ci ñi nga xam ne koor gi jëriñ na leen ndax mooy xolub at mi koor bi bu yéwénee rek lépp yéwén yonent bi dafa tabe woon waaye bu koor masaa ñëw mooy gën a tawe ngelaw loolu la addis yi wax mooy gën a ngelaw luñ boyal ci yonent bi ci bu koor masaa jot ci lay gën a tawee ci weer yëpp sëriñ bi it bu masaa koor masaa jot maam Aminata Bousso dafa nettali ne bu koor jubee loo ko wax mu ne xanaa sama gan gi nga koy waajale loo ko wax mu nangu. di kàddu yi fàttalee bu nga tàmbalee ci kàddu gu njëkk gi sëñ Fallou li mu waxee ne sëñ Abdou Lahad nee na nit moom boo ko xasee xam moo fàttee joo mokkal ñooyam buñ ca yokkee aw sadda nga xam ko buñ ko ca wàññee it nga xam ne wàññi nañ ko ci kon loolu xam-xam la bu leer nañ beneen bi ci topp itam ñëwaat na ci njàngaleem Serigne Touba li mu wax ne sëñ Abdou Khadir moo wax ne jaamu yàlla baaxee na fépp waaye Touba la gën a sakkane te nee na ñun lu sakkan la ñuy wut yaakaar naa ne kuy jaayit tono wu ngay bëgg wala lu gën a sakkan bénéfice bu sakkan moom ngay wut muy taxawaay yu am solo ñu lay seereel yitte ak pas-pasu sëñ Talla Gaye waxtaan wi bokk na ci ñi nga xam ne ci ñi koy njëkk a soññee ci weer wi lay bokk waaw ba muy nekk soow di ko topp ba ni mu koy fekk si fii ñii ñu àndalit di sëñ Khadim Seck sëñ Mor Talla Fall sëñ Alaaji Fallou Sylla ak sëriñ Cheikh Gueye at mu jot ñoom ñoo koy ànd ñëw di ko taxawee. xam naa sëñ Fallou mi dina ci doy seede ndax ba ñuy nekk Italie bokk na ci màggal yi nga xamante ne su amee muy màggalu sëñ Abdou Khader ak màggalu sëñ Massamba sëñ Cheikhoum sëñ Modou Faty Khary daan ko def ak yow si màggalu sëñ Abdou Khader bokk na ci màggal yi nga xam ne nit ñi buñ ñëwee di déglu kenn du leen wax déglu leen buñ ñëwee màggal si kenn du soññi kenn ci déglul ñëpp dañuy ñëw fas yéene déglu waaw ndax la muy wax day nekk luy am njariñ ak sëñ Isaaxa moom sëñ Basiiru moom tamit xam naa sëñ Fallou dina ci doy seede ndax fekk na ko ba tàyyi léegi nag dafa am loo xam ne dama ko déggoon ci ay jamono te kon ñun dañuy liggéey ci média ñu soxla de mu yeesaat muy jamono boo xam ne da nga doon wax ci wàllum tarjumaan ji nekk ci Matlabul Fawzayni ci wax sa digganteeg waxtaan ak sëñ Saaliwu li nga xamante ne njariñ la ca ba nga koy wax booba pétrole kenn tuddagu ko Sénégal nga wax ci wax joo xamante ne ñun bañ ko déggee fekk na ci suñu pas-pas ñu gëm ne lu raw jamaak yooyu yëpp am na fi ndax ni ko sëñ bi doon ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la am ca Makka ak Medina nga ñëw leeralaat ko ñu teg ci ay at yu néew rek ñu daal di wax fépp ci Sénégal am na gaz am na pétrole waaye nag li ñu am dafa ëpp loolu muy sëriñ bi ñu bëggoon boo ñu mën a yeesalaatal loolu rek ci ñaari kàddu yu gàtt ca sa digganteeg sëñ bi ci tarjumaan. waaw góor sëñ Xaadim ndax fii moom walis yu bari dañ koo tëj waaw waaye léeg-léeg nga fexe ba ñu ubbi wenn walis rek waaw dana ciy baax waaw damay faral di wax toujours ne ba mu koy ñor néew ma ñorutoon nit ñi waaye seen yitte jëmagu ci woon te mag ñi nekkoon ak sëriñ bi moom ala kulli xaalin moom dañ doon dem ku dellutoon lan yor nag buñ demee dañ koy ñàkk waaye alhamdulilah rabbil alamin ba nga xam ne fardu kifaaya la ko jàppe woon ci wuutu ñëpp ba taatal le ne woon ci mag ñi kon ñu ñëwaat rek ci noonu mu waxoon ci tarjumaan yi Matlabul Fawzayni waxtaan woo ci doon def ak Serigne Saliou noonu la ko waxee sëñ Abdoulaye waaw loolu kay moom mooy nanu mi ngi ci bànd yi xanaa waaw loolu ma ci waxoon rek
way woo loolu mu wax ci loolu sëñ Ibrahima sidna Ibrahima ñaan ko fii ñaan ko ca Makka ba mu doxaat ay junni at ak nangam ba jege ñaari junni at ak nangam ëpp na ko sax mu soog a nangu nag pétrole beeg yëpp feeñ fa mooy bi waay din xëyri si seen hinda baytikal muharram rabbana li yuqimu salaata faj'al af'idatan min naas tahwi ilayhim warzuqhum mina samaraati la'allahum yashkuruun mooy ñaan yooyu mu fa doon ñaan moom it sëñ bi muy def mbaarum ngeer mi fii mbaarum ngeer la fi njëkk a def foofa la toog def fi Matlabul Fawzayni ci dimb googu ñuy wax di jóge ci mbaarum ngeer mi ci di ñëw foofu fi la taalife moo loolu fa ñaan fi nag loolu mucc la nag boobee nag la sëñ bi xam ne wér na ko ne boobu nag la ma nettali ne ma li nga gis ci réew moom yi yëpp muy pétrole ba ak gaz ba ak xéwal yooyu dana ñëw fi ndax sëñ bi ñaan na ko waaw moo waxoon loolu ma net lewoon ko nag boo xam nga ñun xamaguñ ne pétrole sax jegeegun na ci Sénégal nii tey nag am na sax leen lu mu ci daal di la wax ne boo waxaale moom maanaam am na lu ma ci seetluwaat wa kasiran xayraati haasal baladi wa risqahu ba noppi nag wal takfihi xan na kat bi mu ñaanee wërsëgoo nañu la yëpp ñëw ba noppi nag daan ñaan ne te bu mu ànd ko tiis loolu la ñu bari seetluñ ko macha allah kon suñu xel war naa dal loolu sax Mbacke Balla bisimilah kon ndax wal takfihi xan na kat yi fu bari moo ko yàq wallahi bu ci amut waaw day daal day war kon ñu tàllal ñëpp waaw ñu tàllal waaw nangu ñaan te ñaanal ko moom it yàlla gën a guddal fanam te wéral ay cëram te nangul ko ab liggéeyam ci barkeb Sëriñ Tuubaa amiin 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 amiin